waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar bi bu baax di rafetlu bu baax teewaay bi ci bis bi macha allah ñoo ngi jógee forage Baye Lahat ci pencum Serigne Mahmoudan suñu teewaay ci bis bi nag dara waralu ko muy woote bi nga xam ne daanaka ku ne dégg na ko xalifa général des mourides Serigne Mountakha Al Bassirou mu woote ko ñu fas yéene tuub rek dolli suñu borom subhanahu wa taala ñaan suñu borom subhanahu wa taala tamit mu jéggal mboolem jullit yi te tamit li woote daanaka li yokku mu woote ko mooy mbas mi nga xam ne ñëw na ci Sénégal daj fépp rek ci àdduna mën nañ koo wax ci lu ne rek ñu gis ko ci àdduna bi léegi ci loo xam ne daanaka dawuñu ko gis te ñu wax ne mag ñu baax ñi ba boog ak nit ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon bari waa na si ñoo xam ne lañ daan digle mooy jàng alquran jàng xasida sak sarax delloo suñu borom bi maana delloo jaam suñu borom subhanahu wa taala kon loolu moo waral bis bii tey li taxoon nag ñu teew fi mooy fas yéene kaa dundal ànd ko ak mboolem murid yi rek comme ni ko sëriñ bi diglee macha allah. macha allah soxna si kàddu yooyu fi jot a dugg ana naka na ngeen waajalee bis bi nan ngeen waajalee bis bi ba egg. jërëjëf mbokk mi bis bi nag waa Daara Mafatihul Jinaan ñoo waajal bis bi tey jii ci teewaay bu am solo bi waajal nañ ko ci ay alquran ñàngum alquran bi maanaam bi ñu xëyee jàng nañ fi ay limi kaamil ay xasida tamit dañuy bind ay lim incha allah ñi ngi ci buñ noppee dinañ joxe lim bi waajal nañ tamit ay xéewal yoo xam ne indaale nañ ko ngir képp koo xam ne rek ku fi ñëw dana si mën a barkeelu ba muy dem. bis bi nag moom am nañ mbégte lool tey ñaana Sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér di soññee rek comme niñ koy soññee suñ bopp di wax ne sëriñ bi bëgguluñu dara lu dul li mu bëggal boppam ndax dañuy wax ne doomu aadama li ko war mooy mu nekk ci li ko suñ borom subhanahu wa taala digal bu sa nekkee bu ne rek daanaka la koy waraat du bëri mooy rëcc yi nga xam ne dañ koy am ñu koy jéggalu yàlla di góorgóorlu tamit si li nga xam ne dañ ñu koy digal ñu di ji jëfe loolu dina tax lépp loo xam ne luñ dugal dañuy yomb dañ tamit ñu góorgóorlu ci yoonu sëriñ bi ndax nii ñu ko gisee rek ku ne xam na ne bis bi tey ji ni mu demee nii yombul lii tawfeex la joo xam ne ku ci suñu borom subhanahu wa taala tamit boole danga koo war a sant yàlla am nañ mbégte lool ci bis bii di ko dundal ànd ko tamit mboolem jullit yi rek macha allah comme nii mu amee nii di wax na rek dañ ci soññee bu baax ñu góorgóorluwaat ci jàng alquran jàng xasida yar njaboot gi bu baax ndax sëñ bi noonu rek la ko bëggee ñi ngi ñaanal ñëpp rek di wax na rek waa DMD la Daara Mafatihul Jinaan ñoo amaloon fii teewaay bi ànd ci ak waa Daara Mafatihul Bichri ak waa wilaya macha allah kon am nañ mbégte lool ci teewaay. waaleykum salaam wa rahmatulah tur bi soxna Ndeye Fatou Fall la Daara Mafatihul Bichri Touba ñoo ngi bàyyeekoo Daara Mafatihul Bichri bu Touba. waaw jërëjëf soxna si ana lan moo waraloon tey seen teewaay fii nii tey. mu mel ni li waraloon suñu toowaay bi kon que sëñ bi moo woote njàngum xasida moo taxoon tey jii ñu ñëw ànd ko ak waa Daara Mafatihul Bichri ci njàngum xasida bi muy durus bi ak alxuraan ji ak limu kuris yi wérde yi loolu moo nekkoon suñu teewaay ci bis bi. jërëjëf soxna ana naka ngeen waajalee li nga xam ne mooy journée xasida bi nga xam ne sëñ Mountakha Bassirou moo ko woote. waaw mu mel ni bis bi moom waajal nañ ko bu baax a baax ndax depuis ba sëñ Mountakha joxe ndigal ba tey ñu ngi ci waajtaay bi waajal nañ ko ci jàngum xasida ak jàng alxuraan ak ay bernde waaye ñun moom yàlla danoo féetale danoo bokk ci ñin tànn ci wàllum durus bi mu mel ni ca soo ba tey ban ñëwee ñi ngi fi ñu ngi feggoo ci ñu ngi ñu feggale ci wàllum xasida yi ñu nekk ci durus beeg njàngum alxuraan bi di ko saytu di xool tamit fan la lim yu toll. waaw bis bi de ak sant la gu wér sax ndax lu ci toll ne xasida yi Serigne Touba yi moom buñ la ci woowee pour nga durus ko Serigne Mountakha woote ci joxe ci ndigal kon taw feex la képp ku ko fekk ku nekk rek war nga cee am mbégte ak kontante ndax bisu mbégte la bisu taw feex la waaye tamit bisu ñaan la tamit di ñaan suñu borom mbas mi nga xam ne moo fi nekk suñu borom jëlee ko fi ci barkeb xasaay